Assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini on Fulbe TV komi musidɗo mon Kadijatu Diallo anni noon addangol ɗon yewtereji seeɗa ko feƴƴuno ka udditugol juma on Seerekunda yewtereji hittuɗi waɗi toon mawɓen holli weltare wondema guida de juulire darnaɓe falnoma nde darnitade kono ɓe membike nokkeli boyi fi heɓgol ko wallitoɓe Allah hoddiri tawa ko président Adama Barrow wonata sabu ha nde juulirde ɗo darnite ɓe yettimo ɓe jarnimo ɓe weltani kam président Barrow noon kadi e yewtere makko o holli wondema ko ɗon o juulayno fewndo o wona hay hunde fayda ko juulayno kaka yaasi tawata nde o ara tawa juulirde nde heewi ɗum ko jumaje ɗen ɗo jaka Allah no hoddiri wondema on juulaynoɗo ko yaasi Allah hoddiray wondema o heɓoy nden darne e makama e tawata o wawa darnitude nde juulirde Seerekunda ɗum ɗo wonanimo weltare kono noon e dow yewtere makko nen o holli wondema golle ɗen waɗama ko heddi kon ko wonɗe toon ɓen ko woni hunde ko moƴƴi fof ko dankata landi. no président Barrow hewti no wona jaɓɓerede ɗum ɗo holliri yimɓe ɓen no yiɗimo no yiɗi ko woni gollude ko yijama o yalti ɗo noon moko baɓen fof e ministaɓe ɓen fof arno fi tawtegol ngol udditogol juulirde wi haray ko ɗum ɗo fewndi ɗo ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo Allah ɓeydu jaam e nder leydi ni hara ɓay ko jaam tan ɗum ɗo heƴata président Barrow yewtereji ɗin jokke tan si julde nde gasi on nanon saabu gonga ɓeya président Barrow e nder yewtere makko o holli wondema o darni juulirde nde moƴƴintingol juulirde nden ha tawata toujours tuma arɗa tawa no laaɓa ko woɓɓe ko kippuɓe toon ɓen si ɗo yawti kadi juuloɓe toon ɓen almami e juuloɓe ɓaawo almami fof Allah fewni jikkuji ɗin e lawol siratal mustaqima feyna jikkuji zurriyaji ɗin machallah haray ko welewele tan e ɓantare woni ɗo hande hara jarama ko jokkuɗon men kon Fulbe TV ono yiɗi ko woni gollude ko yijama o yalti ɗo noon moko baɓen fof e ministaɓe ɓen fof arno fi tawtegol ngol udditogol juulirde wi haray ko ɗum ɗo fewndi ɗo ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo Allah ɓeydu jaam e nder leydi ni hara ɓay ko jaam tan ɗum ɗo heƴata président Barrow yewtereji ɗin jokke tan si julde nde gasi on nan musidɓe ande juulirde Seerekunda ko juulirde neɓude darnede juurinde cosano tawa juulirdeji ɓurɗe neɓude ɗen inde fewnditi noon e fewndo marché Seerekunda ɗen ko ɗum machallah kala dépense ɗo ha ɗum darniti juuloɓe ɗon ɓen ko yimɓe boyi haray baraji boyi no wonata ɗum ko ɗum wiyete sadakatul jariya o yi président Barrow no wona jaɓɓorede mawɓen kilifaɓen fof no jaɓɓade mo fi argol tawde udditugol nde juulirde nde annduɗa kanko dépense ɗum ɗon noon ɗo yo natude ka juulirde no woodi ka waɗa winda wondemo kanko walliti darnitugol nde juulirde haray ko ɓe uddita ɗum ɗon si tawi noon o naata o yimo udditude ɗum woni weltare e welewele sabu ɗum ɗo ko tarike mawɗo e nder Seerekunda e nder Gambie kadi joni noon o udditi machallah joni ala ko waɗe sina himo natude so naati tan hutbon fuɗɗo julgol ngol fuɗɗo inchallah haray jokke men tan daron ko feƴƴi ɗo kon yewtereji kelɗi ɗo mi wolirani on ɓaaw noon waɗi toon towata yimɓe ɓen fof wacci
jarni président Barrow ko tawata ko e laamu makko e jamanu makko e anniye makko e doole makko o nde juulirde makko nde juulirde dannita haray ɓe weltanimo ɗum ɗo noon gonga ɓeya koye jaam tan o heƴata Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndi heɗana en jaam jaam wonɗo e leydi ndi Allah ɓeydu ɗum fewna ɓey nguuriji ɗin juulirde nde labira noon tawa jikkuji ɗi laɓirte noon. الحمد لله رب العالمين أحمده حمد الحامدين وأشكره شكر الشاكرين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا رسول الله إلى الناس كافة أنزل عليه القرآن نورًا وهدى ورحمة للعالمين عباد الله قال الله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وقال تعالى وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود أيها المسلمون إن المساجد هي بيوت الله عز وجل في الأرض أمر بأن يعبد فيها وحده وأن لا نشرك به شيء وأمر بتطهيرها والعناية بها وتقديسها واحترامها عباد الله أيها المؤمنون قال الله تعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله ويوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين إن الاهتمام بهذه المساجد بالبناء والتسييد يدخل في إطار تعميرها وذلك علامة من علامات الإيمان بالله واليوم الآخر وإقام الصلوات وجميع الشعائر الدينية فيها فإنه أمن مرغوب فيها شرعا أسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن يقومون بتعمير المساجد وإحيائها بإقامة الصلوات فيها وتدهيرها وتقديسها أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وحبيبه المجتبى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أولو الفضل والنهى عباد الله أيها المسلمون فهنيئا لكم جميعا على توفيق الله لكم لقيام بهذا العمل الصالح الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة فشكرا لكم يا من قمتم بتعمير المساجد سيركunda المركزي فإن إعادة بنائه وتسييده لله تعالى لأمر عظيم ومنفعة كبير تقدمونها إلى الناس وهذا هو النافع وهو عمل الإنسان الصالح الطيب والمواطن الصالح الخير هيا هنيئا لكم فقامة الرئيس السيد آدم بارو رئيس الجمهورية غامبي على ما أوليتم من العناية ببناء المساجد في غامبيا والاهتمام بها فجزاء الله خير الجزاء وحفظكم من كل سوء ومكروه وهذا العمل منكم تشجيع للشعب غامبي على حب التقديم الخير للناس في كل المجلات ودرس في الحرص على العمل على الإيجاد السعادة والرخاء والأمان والاستقرار في جميع أرجاء البلاد فشكر لكم وجزاكم الله خير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كله واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفق رئيسنا سيد آدم بارو لما تحب وترضى
وهيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم بارك لجميع من شارك في بناء المسجد بماله وقوته واجزل لهم الأجر والمثوبة. اللهم اجعل بلادنا غامبية آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante yàlla mi nga xam ne mooy yooyu ak cant di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ñépp julli ñi ci tawfeex bi ñu yàlla defal ci liggéey bu sell bi nga xam ne néegam la bu ñuy askane yàlla néeg ci kaw suuf mooy jàkka te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ci wax daf ne man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fi janna képp ku ma tabaxal néeg tabaxal ma jàkka ngir yàlla dana la tabaxal néeg ci àjjana yàlla ci ñi bokk. fa shukran lakum ñu ngi leen di sant yaa man qumtum bi ta'mir al masajid Seerekunda al markazi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxawee dundal jàkka ji nga xam ne jàkka ju mag yàgg la delloo ko dem jox ko taar bi jamono laaj la amrun azim loolu day mbir mu màgg la wa manfaatul kabir te njëriñ lu rëy la da ngeen ko defal jullit ñépp nag ñoo ciy bénéfice kon nag hani an lakum ñu ngi lay ndokkeel faqaamatu rais jamhur Adama Barrow rais jumhuriya Gambia ki nga xam ne moo nekk ci boppi réew mi ñu ngi koy ndokkeel ak mboolem ñu koy jàppale ak kilifa yi ak aima yi ñépp ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla taxaw wattul la sa nguur def ci réew mi jàmm def ko ci ñaari réew yépp mu di Gambia ak Sénégal yal na fi yàlla sotti jàmm te jàmm kat moo itteel àdduna tabaxal nañu jumaa pour lan la pour julli lan lay jëriñ nit jàkka jumaa pour julli la waaye julli lan lay jëriñ ki koy def inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli daf la war a tere lu bon ab jullit dañ koy xam ci waxinam xam ko ci jëfinam xam ko ci doxinam sëgg ak sigi ku nekk ko man waaye dafa am lu muy liggéey ci yow julli defar jikko ko tax a jóg julli pour defar jikko moo ko tax a jóg ku saxoo julli war ngaa natt sa bopp fan nga toll jikko yu bon yépp da ngay teqale ko moom boo dee julli dafay feeñ ci sa kaddu feeñ ci sa wax waaye julli rek ku nekk ko man waaye lan lay jeexital ci ki koy def tabaxal nañu jàkkale pour julli waaye nag julli dafa am lu muy def ci liggéey ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko yónnee rek mooy defar jikko innama bu'istu li utammima makarimul axlaq dañ ma yónni ngir ma defar jikko yi jikko bu yàqoo réew yàqu jikko bu yàqoo àdduna yàqu kon nag jikko yi nañ ko defaraat delloo yar fam nekkoon sàmm làmmeñ yi téye làmmeñ yi booy wax waxal loo xam nañu téye làmmeñ yi waaye jëf na jëf ju bari ba defee ne am na dara dem ca kanam yàlla doo dese dara sa julli dana baax sa koor dana baax sa asaka dana baax nga taxaw pour war a dem aljana ne leen taxawal diw ñëw ne bés sanga wax nga ma nangam te du suma jikko te fay xaalis amu fa li nga am ci tiyaaba lañ koy jox nga fay ko mu dem keneen ñëw di ko def ba set yiw yëpp jeex te sa bàkkaar jeexu ku ñëw te amuloo loo ko jox ñu fab bàkkaaram sëf la ko fab la ñooy yóbbu safara kon jullee ak koor ga lan la jëriñ te téewal sa làmmeñ làmmeñ yi nañ ko garde tey wax lu baax tey bëgg jàmm ndax jàmm ci la yépp xaj ñun suñ ñaari réew yii ku ko bëgg a yàq yaa yàqu ñaan nañ fi tey itam ku man rek yéene fi jàmm ñaari réew yi ko ëpp yéene ci jàmm parce que jàmm lañ ko tabaxee mag ñi jàmm lañ tabaxee réew mi ci lañ yar ndaw yi ci lañ yar ñi baax kilifa dañ koy ormal nit ko boo ormalu kenn yàlla du la ormal Firawna moo gën a bañ moo gën a doon kàccoor ba yàlla ebale yonent yàlla Muusa ak Firawna ba mu leen di ebal ñuy dem ca Firawna Haaruna la ak Muusa lu leen yàlla wax quulaa qawlan layyinan bu ngeen demee wax leen wax ju nooy kilifa la kilifa dañ ko jox cëram wax ju nooy wax ju teey wax ju ànd ak yar waaye boyal sa làmmiñ lu la neex wax nañ ci di bàyyi xel jëf man na rëy ba nga yaakaar fekk yàqu na ngir làmmiñ moo tax Seydina Omar daf ne
ki war a gën a yàgg kaso mooy làmmiñ cër bi gën a war a yàgg kaso mooy làmmiñ ndax am na ñaari fens boñ jaar na fi tuñ jaar na fi kon nag balaay ñaar ñooñu di ubbeeku war ngaa seet li ngay wax lan la ak lan lay jur ëllëg sàngara rek du dorog de sàngara moom rek nekkul dorog wax ju bon joo sax xale ba mu def ko jox nga ko dorog booy diisoo diisale ma mu ragal yàlla booy waxtaanal ku ragal yàlla jamono bi nag fi mu nekk tekkeeku na ci wax lu neex waay wax waaye wax day jëfa ko ëpp doole jëfa ëpp doole wax al fi'lu misdaaqul lisaan wax la koy dëggal mooy jëf waaye wax yi kese bu àndul ak jëf yàlla du ko konte kon nag yàlla nañu yàlla xiir ci boppam ñu ngay ndokkeel kilifa réew mi di ko ndokkeel ñi koy jàppale ñépp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokkute bi ngeen bugg ci réew mi ak dal gi ngeen bugg ci réew mi ak li ngeen di yéene réew mi ci jàmm yal na ko fi yàlla saxal ko ci ñaari réew yépp nag suñ mbokk yële ca Palestine yal na fa yàlla tuur ndoxam jàmm fu ay safara di tàkk yal na fa yàlla tuur ndox mu sedd ba jàmm dellusiwaat jàmm ci lañ xaj benn waaye mu ne jàmm gën fii moo gën àllaaxira kon yal nañu ko yàlla defal ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا رب العالمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقيموا صفوفكم يا عباد الله كلا لو تعلمون علم اليقين
سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise and gratitude are due to Allah, the Almighty, who has blessed us with the opportunity to gather here today to celebrate the opening of this magnificent new mosque in Seerekunda, generously funded by His Excellency, the President of the Republic of the Gambia, Alhaji Barrow. It is an honor for me to stand before you today as the Master of Ceremonies for this momentous occasion. I would like to extend a warm welcome to all the distinguished guests, including His Excellency, the President of the Republic, Alhaji Barrow, and His Vice President, His Excellency, the Vice President, Alhaji Muhammad Barrow, the Honorable Ministers, the President of the Supreme Islamic Council, Venerable Imam and Islamic scholars, led by Imam Ratib of Barrow, Imam Cherno Ali Mosque, and the Alcalde of Seerekunda, Alhaji Seerekunda, and the Imam Ratib of Seerekunda, Alhaji Barrow, respected members of Seerekunda Mosque Committee, respected members of Seerekunda community in general, and all ladies and gentlemen present here today. This new mosque is not just a place of worship. It is a symbol of strong faith and resilience of Seerekunda community. It is a testament to the commitment of our leaders and benefactors to the spiritual and communal well-being of our people. As we gather here today, we are reminded of the importance
of mosques in our lives as places of worship, places of education, and places of community building. Without further ado, I would like to proceed with the program today. I will be in the next 30 minutes or 45 minutes the master of ceremonies for this event. Let us now begin our program with Alhaji Aliu Mamar Njai. He is the head of the Council of Elders in Seerekunda. For him to make his remark. Alhaji Mamar Njai. Today, when you have the Mungai, you sent a Zimorbo, you go to the Golden Gate, and you have a Kojapoli. You send them to the world in the country. You learn that you are going to Firdaus. Tinyatam Jigani Hamni, Generation Dole, the Nunek, the Grand Center of Alcalis and Job, Mungam the most generation Asabilla, Jere President Adama, Birajev Seerekunda Yep, Lunion, Digga. The Maset, Nijima Nui, Mafia in 1942, Didem Jangi Banyul. Banku Bungla ak jax suñ kilifa suñ waajur di ko danka nga we ñoom di seen appareil def nañ ko ba ñu jógee fi léegi nag ñun tam ñu ngi sant yàlla bi nga xam ne am ñu jàppale bi jumaa ji lay mel nii le sant yàlla yéen yàlla fay barke leen sàmm leen dëkk bi yéen fi def jàmm ak salaam ngeen baal ñu wax jërë ngeen jëf moom mooy seen chairman ñu ngi ko sant di gërëm ci kàddu yu rafet yooyu ñu ngi ko ñaanal suñ borom subhanahu wa taala yal na ko yàlla yàggal suñ kanam mu ànd ak wér ak tal wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sallam wa banko ñaaton ko kontom Alhaji Adam Barrow anala vice president ani Seerekunda la alfanu be ma be ja sub Islamic Council atoya kam banko almamul toya kam na nyato kamba mi ala tan imam ratib ti imam Bashir Darame mi alon ko almamul minbe KMC atele be nyato be toya kam bi mu ala tentoleti ala la sone andiro kamala ala mantaɓe ngo kammala kañin jamen sifa sotondinñe banko kam oto mbe ala tentula kan leti ala la soneyandiro kammala ala mantaɓe ngo kammala kañin jamen sifa sotondinñe banko kam oto mbe ala tentula kan mbe banko président o tentula mba jayila mbe ala tentula lodula ala ay minta dinola kuwoto ala la kiiti o kan womu mantaɓe o leti min bota alaya ala siyoni sa in tema nga jamen jamalle yele de bara manke konto dammati bar jamen sifalu min yalo nga wolle yele wolem quality mas yalo ala ko ne jamen ngolo aka bungale loy arjano kon bara arjano fana darajolle bije o madama darajolle bije o do ngamira jamen wol falana darajolle be ñoo ñaato ñaami ni ala fana be bungolole ne quality wallo be jikiri ko bo ñole dilara jano fana woto kammala mbe duwalay jamewol bankoɓe suulari wollel la de jamewol la siya wala mun na kayrod jamewol le ka sondomol dada bankoti talano mol sondomol man dada woto sondomol dada dula wala mu jamewol ti woto alimma ko e jamewol yelo ngomolu dada pour ñin kammala ko mo kendol so sodo banko kan min yale be banko do kundila alama ale amume be soneya mbe duwala simala ni jati kendeya mbe wosila gambiyanko be jamewol birin kila jamano la jamewol le ka fitinolu bang jamewol le ka molu ke kilinti jamewol le ka sondomolu ke kilinti oto ngakata nu ngabulawo do kuwol noma fo kilimbaya ase sabati banko kan kuma labango mbe wosila banku digol ye ali jamewol waling momo ni muslime dingoti jamego wali ya ala batu isaje ko ifana se fan nafa iseke ala mot
nin be ka jamengol walin cocolu be talal la de bar nin jamengon data jamen kuto seytana le kanan sondo mo kon isinaje ko kuma manel fo se siya bar jararo ngatannu jamengol to alama aliya be soneya mbe duwala aliou mamadou ndiaye ani imam Diop Seerekunda jang yalo mbe min fo kan coosani jamengol président be wolle lo kan toña na ko mosate ba femba bije dol lota dol be lo kan womu alala mantaɓe ol da min ke wo fana ka min tandi ɗino manque luntanti ñimɓanko kan ɗino mu cosanole oto ni ɓe cosani jamegol lo kan ndol gambiyankolu fo ngam bulola ala ke tendu ke jayi almale a ɓe soneya wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad Barrow ñu ngi lay nuyu yoo xam ne mi ngi jóge ca sëriñ Kocc Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop sëriñ Kocc Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop moo fi yabal délégation bu yaatu bu am doole délégation boo xam ne man mii di jël kàddoom maa ci gën a néewi at maa ci gën a néew xam-xam kon maa ngi ndogal ngan yéen ñi may déglu ñëpp ci néew xam-xam gi ak néewi at gi di délégation bi ki ko jiitee di sëriñ Abdou Karim Sané ak sëriñ Ibrahima Diop ak sëriñ Moustapha Diop ak sëriñ Makhtar Ndoumé ak ñi ñaandal ñëpp monsieur le président sëriñ Kocc Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop bi mu yebal fii daf maa wax ñetti kàddu la ma wax daf ne boo demee na nga wax imam la ma ko wax loo na nga ne ko na ma santal président sant bu mat sëkk ndax lii mu leen defal fii ci Seerekunda ci jumaa ji mu def moom la waroon Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop ndax ñii njabootam lañ ndax maam Sayer Diop ak maam Samba Diop kokki lañ jógee ngir tasaare l'islam loolu moo leen andi fii dañoo bëggoon a tontu aaya bi yàlla di wax alam takun ardullahi waasi'atan fatahaajiru fiiha loolu lañ bëggoon a tontu looloo waral ñu tasaaroo ñëw fii ba fii ci Gàmbi ci bi tasaare l'islam biñ ñëwee tamit sant nañ suñu borom bu baax ndax njabootam di leen fi nekkal teewal nañ fi l'islam teewal bu mat sëkk te li leen andi woon fi ñu indi Mama Samba Kokki Karabaan mu indi Mama Samba Kokki fee ca Mbanta indi Maam Sayer Diop fii ci Seerekunda moom moo yóbbu Serigne Mor Diop fëri ca Karabaan moom tamit mu def ko lu mel nii ci diine kon kokki leen dong lañ leen xamale woon mooy tasaare diine jàngale alxuraan tasaare l'islam kon Serigne Kocc Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop mi ngi lay feddli ay nuyoom di la feddli ay ñaanam di la ñaanal bu baax a baax a baax te di la xam ne am na beneen kàddu bu ci topp mooy day baat bii di Sénégambia loolu moom xëy na daan na ko dégg lu bëree bëri waaye sentir na ko ci njabootam gii nga xam ne ñu ngi fi ndax xam na ne lépp loo xam ne am na fii ci Gàmbi ñoom mën nañ ko représenté lépp lu am ci Sénégal moom mën na leen ko représenté te ñaari njaboot yi mën nañoo taxawu li nga xam ne mooy diggante diine entre Sénégal ak Gàmbi te imaam wax na lu demee noonu maa ngi jéggul ndax xam naa ne délégation bi yaatu na te ñu war a wax ba inte bëgguma tënk temps bi lu bëree bëri su ma doolee mooy ci suñ président bi Alaaji Momar Ndiaye alkaali Serigne Diop mooy suñ kilifa ñun tey ci gannaawam lañ toppa ak gannaaw Aliou Ndiaye jógee ci ñu am comité boo xam ne ñun ñu fi jëkka ñu taxawu ko dimbale Seerekunda dimbale réew mi yëpp moo ñu tax a jóg ñu wax ma ne naa gërëm président bi xale yi ak jigéen yi kontaan nañ ci li leen président defal parce que woon na leen góor tigi bam dooree ba wax ne lii dina ko def kaddu bi mu joxee benn manqué wu ci def na yëpp ba mut mu ekkati ko teg ko ci loxo kan Alaaji Amadou Gigo di Gambian mënoon naa indi keneen ku nekkut Gambian ñu jox ko liggéey bi waaye joxu ko ko de Alaaji Gigo la ko jox Alaaji Gigo di Gambian di ndawi réew mi mu jël xaye ndawi réew yi ñoo liggéey jumaa ji yëpp dem jeex loolu rek doy na kéemaan loolu rek doy nañu ci kaw loolu li mu waxoon yëpp mutal na ko ñun tam nag jigéen yi daan ñëw meeting yëpp for the first 6 weeks ñu ngi meeting d'accord nañ ne président du ñu gën a gore defar nañu loo xam ne dinañ góorgóorlu pour fay ko boram parce que li ñu defal Alaaji Siré ngi toog Alaaji Alewa ngi nii toog 40 years ago lii jéem nañ ko mënuñ ko suñ bàyyi def liñ mun bàyyi ñu fi ñun ñu góorgóorlu ba tey fu nekk dig nañu fii ba Saudi
fii ba Morocco ñëpp dig nañu amul nguur yi fi jógee yëpp dara ba lii ñëw ci Adama Barrow loolu de moom kéemaan la loolu moom ci kaw loolu foog ñu gërëm la ci rek yàlla ko dogal nag munuñ ci dara te ànd nañ cee yow ci kaw loolu jërëjëf ci lu baax li nga def. ko jigéen yi te jigéen yi seen président wax nañ ne aji hadis Fati mu Ali Momar Ndiaye problème bu jigéen yi am dinañ ko yóbbu ci ñoom mu is ko ci ñun compine boobu lañ paree sos boole nañ ci Undaay Serekunda Dipakunda Latrikunda yëpp la ci kaw loolu président ñu ngi laa gërëm bu ma gën a guddal wax ji waaye daal Serigne Diop bugga nañ ngeen bàyyi ko xel parce que ñun ñoo bugga lee wax nañ ñu benn waxtam ne biñ ñëwee nuy si la jox nga ñu benn prova boo xam ne ñun waa Serekunda jël nañ nga ne sa papa su la joxee mbuba mu es defu ci poos yooyu yaa war a ut poos boo ci def yaa ñu ko wax de loolu moom nag pasin boo xam ne la fii ñun ñoo ko war a dundal waaw loolu moom bàyyi nañ ci xel de wax ju rafet la te dinañ ko déglu te dinañ paree def loolu jërëjëf président kaddu yooyu rafet nañ mu ne moom mu ngi yoon wax on behalf of Serekunda kilifa yi Alhaji Adama Barrow kon kilifa Serekunda yi ak yub si Serekunda yi ñu ne ñu ngi laa sant di gërëm di la ñaanal yal na la yàlla yàggal suñu kanam bi jaar seen ñu wax leen ne Alhaji Halifa Sallah moom tamit mu ngi ci mbooloo mi fii kon ñu ngi ko tatagal bu baax parce que moom ci kilifa Serekunda yi la bokk ñu ngi ko tatagal di ko wàcce ci wàccuwaay di xamal ñëpp ne Alhaji Halifa Sallah mu ngi ci mbooloo léegi suñ imam ratib bi imam Mouhamad Diop ki nga xam ne moom moo xutba suñ jumaa bi moom mooy ñëw gaaral kàddoom aju mel ni ko defal ci diir bu gàtt at mu pare am na jumaa yu pareegul de kon nag ñu bàyyi suñu xel bu baax ñaanal sa njiiti réew ñaanal sa bopp la ñaanal sa njiiti réew ñaanal sa bopp la bu la sofoor di yóbbu di kondir nga bugg a podam nga sotti ci podam yi suuf bugguloo jàmm ki lay kondir di la yóbbu fexeel ñaanal ko jàmm boo àggee nga àgg te yàllaay dogal jàmm yéene la am waaye yàllaay dogal moom mii ci boppam lii def ko bett waaye dogali yàlla bu ñëwee rek ñëw na yàllaay fal ma ne la yàlla lay jàppale xol bu setee nga am yéene bu rafet yàllaay doon sa protection du nit de du nit ku jafee xam la waaye sa yéene bu sell ak sa mbaax loolu rek ma lay protection te yàlla ku mu téye kenn du la laal kon yal na la yàlla sàmmal boppam ci daraja yonent ak ñi la seq yéene jàmm yëpp yal na leen yàlla jàppale ñun suñu wax du bari ñaanal la yàlla fi ngay bugg a yóbbu réew mi ci jàmm ak dal yal na la ko yàlla defal ci daraja yonent bi ak suñu mbokki Sénégal yi yal nañu yàlla defal jàmm suñu sopp yoon bi ñu nekk nii ndax jàmm rek lañ seq ba nga amee réew léegi nag jàmm lañ fi gis kuy wax sa diggante ak sa borom am na kàddu yu jib léegi mas sa jib bàyyi na ñu firi doom nag yaay xam sa bopp buñ la may yëpp nga jël yëpp nay wax yi em te booy wax seet li ngay wax lan wax ji bari na de te jëf ji néew ki leen di wax seet leen lan la def jëfa am njëriñ lii luñ gis la taarix def ko fi bàyyi nguur gi du ci nekk waaye ba buñ demee ku ñëw ne fi moo ko fi loolu la nit di wut foog nga def loo xam ne ëllëg ñu teg ci loxo loolu mooy nguuram soo gisee jumaa yi def ci réew mi loolu kenn mënu ko bu yóbbu taarix daf koy saxal fii keneen julli ci keneen ba ilal yawm al-qiyaama te ki ko sos tiyaaba ji di ko fekk dañ ne boo fi jógee sa yëpp dog na iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalathin sadaqatun jaariya aw ilmun yantafiu bih aw waladun salihun yad'u lahu ku fi jóg sa yëpp dog na ba mu def jëf ju baax joo fi bàyyi tabax jàkka nit ñi di julli bonus buñ ci am nga am jëmbat garab nit ñi ci di lekk luñ ci lekk sa gannaaw nga am tiyaaba am xam-xam bu am njëriñ nga jàngal ko nit lu mu ci am nga am nga tiyaaba am doom ju baax bàyyi ko sa gannaaw fu mu jullee di la ñaanal yooyu daf lay fekk si kon nag yi bokk na ci yi nga xam sadaqatul jaariya kenn du ko bugg yow te luñ fi def da nga ci am bonus kon yal na leen a jàppal boppam ñu jàng fatiha ayatal kursi qul wallahu falaq ak naas tëjee ko salaatil fatiha yàlla sàmm réew mi aar ko aaraale ko ak ñi ko dimbale yépp ci daraja yonent bi
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. هذا فاتحة الكتاب ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا قاضي الحاجة فاقض لنا حوائجنا يا ميسر الأمور يسر أمورنا يا قاضي الحاجة فاقض لنا بجاه الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا أسيس يا جبار يا متكبر يا خالق يا باري يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا مؤذ يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل لطيف يا كبير يا حليم يا عظيم يا غفور شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود مجيد يا بائس يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محسن يا مبدع يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا اول يا اخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متآلي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا مخشت يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا دار يا دافع النور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهر لنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بإنك أعلى الدرجات وتبلغنا بس الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. maa ngi nuyu mbooloo bi doole ko ci président Alhaji Adama Barrow ñu eggee ko ci vice président ak suñ côté Aliou Babar Ndiaye Madame Minister of Local Government Lands Religious Affairs kilifa yi nekk fii sirif yi alkaali yi chef yi boobu dina yi yëpp ngi leen nuyu man soo wax dafa gàtta waaye waxi kontaante la kontaan ndax waxtam lu xam ne ñu war ne koo xam dégg nga jumaa bii yàgg nañ ko bébét pour sampa jumaa amul fuñ demul amul luñ deful amul sax bi génnewul amul luñ dewul bu cag benn ak dara ci gannaaw sirif di nekk daasiraame ñu ngi fii doomam yaa ngi nekk fi ñëw fii bi fi ñëwee ñu def adiya dajale ko about $17,000 xama jox ko pour adiya ne ko ñun diñ leen mooy jumaa mu delloo ñu ko ne defe ko contribution first contribution ci jumaa bu es bi yàlla nañ ñëw fuñ ko xaq foogoyewul ñëw ñu ko doom yaa ngi toog fii di ko dégg tego ci ay feer xéewal fersi jógee ci Adama Barrow président ne defar na plan suñ ko d'accord dina ko saboté si bugg ci bu rëy kenn bu tuut ci kenn bu dem ci dem gëna si laa may fas de seena bay ne dama la demul da ngaa jël man la jël nañ ko ñu indi ki ñëw jigo construction
mu ne na ko def ci benn at 12 months eggul mu ne pare na loolu xéewal boo xam ne la ñu bëgg rek ñoo def bëgg rek ak ñaanal kii ak ñi ko àndaa moom yàlla daa leen fi benn ndiw di bëgg ñu am ko xol bu set bi ci lalu rek dafa sotti xol bu set la am a man of peace a man of tranquility boo xam ne ñun loolu war a dimbali Seerekunda de mooy Gambia ay always say that Seerekunda mooy Gambia Seerekunda jox gox bu nekk ci Gambia am nga fi kuréel ñu ngi nekk ci nekk ba fii gox bu nekk ci Gambia bi ko fototo ba fii Seerekunda gi toog fii na nekk ci jàll Seerekunda ñooy jàll ci Gambia Seerekunda mooy Gambia yàlla ko def Seerekunda ki ko sampa gan la dafa jógee Kokki ñëw fii di daw xeex daal dem Seerekunda dégg Banta fekk fa yow ay Masamba Kokki muy maami kii mu ne dafa toog foofu kooku ne ko fii du fa xëcc yow da ngaa leen jaala parce que ñaari wudu di lekk benn mbalka mu jaa dem Seerekunda ndig jóge fa dem Njaambur jóge fa Njaambur ñëw fii ñooñu waliyu day borom kaddu day alkaali lañ imaam lañ yu si faame loolu la ñii alkaali la imaam ñii alkaali gis awa tradition test ka la ñëw fii dal fii laa biir ku ñëw ñu may la kër doon dex nga dog kër da fay bëri doo ko fay soo ko jëlee ñu ci spécial da ko dimbale sa parce que may la jabar sax moo tax Seerekunda jaaytu jóob rek de jaaro yeeg ku jaabi yeeg jaame yeeg yëpp Seerekunda la ndax yaa ngi dégg toog doo yaa ngi toog bi Seerekunda soo ñu ñëw wax mooy di honnêteté bi kaa du parce que wax bi dafa du bëri sotti mooy ñu gërëm Alaaji Barrow jàppale ko day jàppale kii ci bébéta yi ak ñu àndaa moom yàlla may ko ni bugga yàlla indi jaama kii nit di jaama la yàlla yaaral ko fi ci barke Fatiha sati Fatiha ak ci barke si maam yi salaamaaleykum. Excellency président Adama Barrow ak vice président ak ministre yi nga xam ne ñu ngi teew fii yépp di nuyu député yi fi toog ak di nuyu ñi nga xam ne ñi ñoo saytu mbir commencé ko ci imam ratif bu Banjul di nuyu alkaali bi di nuyu coordinateur bi di nuyu suñu imam bi nga xam ne def na fi xutba bu neex a dégg xutba boo xam ne yaakaar nañ ne ñu bari mën nañ see jànge di nuyu kilifa diine yi fi ñëw surtout nag sirif yi ñi nga xam nañ ñëw nañ fekkee ubbite jumaa bi ak délégation bi jógee Sénégal di nuyu waa Seerekunda jiital ci suñu kilifa gi di Alaaji Aliou Mamar Ndiaye nuyu waa lii Kunda Sakho Kunda Diop Kunda Ndiaye Kunda mbooleem koo xam ne mu ngi teew boole ci Xalifa Sall bi nga xam ne moom it waa Seerekunda la ku teew ci Seerekunda am ci kàddu di nuyu mboole mi yëpp nuyu mboolem koo xam ne kii yaa ngi teew si jumaa ji di jiital ci jigéen ñi nga xam ne ak mbooloo mi nga xam ne ñoo jàppale woon waa dëkk bi pour tabax jumaa ji nag tabax bi kontaan nañ si ndax waa Seerekunda yëpp a ci taxaw coordinateur bi nga xam ne mooy Mr Singate moom si boppam bokk na si nga xam ne fekke woon nañ jàppale liggéeykat yi ci liggéey bi ni mu doon doxee ñu gërëm ko moom it gërëm ñëpp ñu fi ne comme ni ko nit ñi waxee lu yàlla yottal rek bu yombee rek bu mënee jot rek dafay yomb ndax wër ngeen si jumaa ci dem ngeen fu ne yàlla ne leen Adama Barrow mooy defar jumaa ji ba Adama Barrow ñëwee ngeen dem ci moom mu jéngu ko taxawu ko ba gis ne jumaa ji samp nañ loolu mooy ndogal yàlla moom laa wax Jóob léegi bi sànq bi ma ñëwee ma ne ko tombee mooy indi ay gaaf waaye yow sa tombee gaaf bu rafet la ndax yow sa nekkam alkaali ak njiiti eldal council bi di Alaaji Mamar Ndiaye ak njiiti fi ne moo indi warsagi jumaa ji ñu mën koy samp ngeen tombe ko seen jamono bon nag ñu puugaroo ko sante ko yàlla loolu mooy lu am solo ñu gërëm président Adama Barrow nag parce que xëj na yéen ñenn ñi jegewuñ ko xamuñ ko ci mbiri diine
waaye su ma leen ne jullit akkan ku gëm yàlla te ku mun a jaamu yàlla moo toog nii suñ kanam fii lum xat-xat buñ nekkee ci meeting dina bàyyi meeting bi dem julli lum mun a jàpp même bu nekkee international conference bu waxtu jotee dafay bàyyi meeting bi mu dem jàppa julli loolu ñu sante ko bu baax lépp lu muy def mu ngi ut lu rafetal loo xam ne mooy yóbbu diine ji si kanam ndax diine bu ànd ak discipline mooy indi jàmm si réew moo tax xutba yi toujours ñu leen di ñaax pour di jàngal nit ñi li nga xam ne moom la islam wax di wax nit ñi li nga xam ne moom lañ soxla ci diine di wax lu yàlla wax boo waxee li yàlla wax doo juum waaye boo ci raxee lu bokk nag li yàlla wax rek njuumte dina am moo tax nag ñuy ñaax ilimaan toujours ñun waxuñ kenn bur wax lu yàlla waxul waxal li yàlla wax nga emte na la ko yàlla waxee nga waxee ko noona su ko defee képp koy déglu rek di nga xam ne lii dañ lay yee ci islam gën a yokk sa diine gën a mu won la li ngay jaamoo yàlla bon ñu gërëm imaam yi gërëm Supreme Islamic Council Mr Dabo moom itam ci comme ni mu téyee mbiri diine bi ñu kontaan si lool te di leen woon ne lii président Barrow def du fii rek la ko def right now ba kaw mu ngi fay jabara mu ngi fay tabax juma te juma yi tabax si réew mi kenn moo leen wax ne ëpp na juróom fukki juma Lamine mu ngi koo tabax léegi mu pare Bakaw jabara mu ngee tabax Bakaw léegi mu pare te dama leen ne lu passé juróom fukki juma tabax na ko ci réew mi moo ko tabax génnee xaalisam di ko tabax di def ci réew mi loolu nag bugg a diine yokku jàmm am ci réew rek moo koy waral bon moom it ñu ñaanal ko ñaanal njabootam te nag gis nga nit buy def lu baax yàlla daf lay fay lu baax gis nga doomam Muhammadu mu ngi fi toog Mamadou doomam bot bu set day or lu gën a bari dunda bi yëpp day or xale bi day or toujours xale bi du bàyyi wax mooy booy def lu baax yàlla daf koy feeñal sa njaboot parce que sa njaboot dañ lay roy ci loolu bon ñu sante yàlla nit ñi gën leen a ñaax ci lépp lu nit di def rek sa bopp nga ko defal ndax yàlla dina la fay te fay bu la ba yàlla dafay dana dem ba dugg sa biir njaboot bon nag président Barrow li nga téye continuer ko imam Ratif ñu ngi lay ñaax ngeen continuer di ñaanal réew mi nee naa leen yàlla ragalul kenn waaye Allah am na ñaan na ñoo xam ne yàlla daf leen rus te am na njort bu rafet ci mbooloo mi fii am nañu fi yàlla rus loo leen ñaan yàlla dina ko def nan ñaan yàlla jàmm am si réew mi ñun yëpp ñu man fee xëj ñi fi toog yëpp nag mënu ma leen a tudda waaye du ma fàtte nag police gi ci kaaraange bi ñu def di fàttee lépp tam ñoom may fàtti ñu bari ci xuje politique bi ñu ngi fii mënuñoo gis ñëpp wax ñëpp waaye ñu ngi gërëm ñëpp sant ñëpp alkaali ni nga yoree dëkk bi kontaan nañ see médiation bi ngay def di def arrangement ci nit ñi ñu ngi koy yëg problème yi fay am ngay def lu rafet ñu ngi koy yëg ñu ngi la koo gërëmee bu baax sante la ko Mr Coordinator yow it ñu gërëm la sant la liggéey bu rafet bi nga def ci gox gi surtout li gën a mujjee li nga def ci manjaay ci gox ci ndaw yi di indi ay jàmm ñu ngi nguur gi ñu ngi la koy gërëmee continuer sa liggéey bu rafet jërë ngeen jëf lii nag imam président moo waxoon ma indi lii jox leen ko haadiya kattanu suñu borom jërë ngeen MC jërëjëf di ko sant di ko gërëm moom bi nga xam ne moom mooy minister of religious affairs ci Gambie li mu wax foofu loolu am na solo mooy boori président bi mu taxawee diine ci islam ci Gambie ak li moo dundal islam bi ci biir Gambie nit tey na koo xam ne te biir sama ba ko ne juróom fukki juma boobu moom dafa kéemaan moom benn juma rek la ku nekk soxla rek pour nga ko ay président ñu gàttal la di gërëm di la ñaan di kontaan ci yow di ñaan yàlla pour yàlla kontaan ci yow kon léegi ñu ka def sa remarque soxla yi représenté ñu ngi sant yàlla lu tax ñuy sant yàlla mooy dañ door jumaa bi si bismillahi rahmaani rahim ñu jeexal ko si alhamdulillahi rabbil alamin loolu jar na sant yàlla bu baax a baax a baax di nuyu alkaali Seerekunda seen elders community bi seen njiit mag fi alay Momar Njaay ñu ngi ko nuyu
di nuyu Mosque committee bu Seerekunda di nuyu waa Seerekunda di nuyu suma coordinateur bi di nuyu imam ratib bu ma ñëwee nag gisuma ko woon bi ma toog mënuma nuyu wante moom waaye bu ma ko gisee kontaan naa trop si ñëwam fii si éej am ak yaram bi neexul lool waaye mu góor-góorlu ñëw fekkee loolu kontaante bu réy gis naa fi tam kalifa bu Kër Thierno mu ngi toog si boor yi honorable Amat NK Ba maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax li nuyu nag sun koto gis ko fi kontaante bu réy la mooy Xalifa Sall ñu ngi ko nuyu bu baax mboolem ku teewee fii suma ministre yi ak ñëpp ak délégation yi ñëw fi jógee Sénégal ñu ngee nuyu ñëpp waxoon nañ nag ma toog fu ma toogoon ñu isi foofu maay gi waaye ñu ne soo demee si dëkk nga fekk ñëpp ñu ngi taxawee benn tànk yow tam góor-góorlu nga taxawee benn tànk loolu tax ma ne xaaral ma ñëw fu nit ñi taxawoon rek man tam ma taxaw foofu su ma wax nag du bari lool tey lu tax su ma wax du bari dama kontaan bi mooy man maa ngi jógee fu sori su dëkk bu ndaw Mankamankounda ma ñëw Banjul 1981 37 years laa def fii ma nekk président of the republic ma def Banjul 17 years ma jógee foofu bu ma amee jabar ma toxu Seerekunda fii ma def fi 10 years fukki at laa fi def suñ kër fii rek la nekk ci gannaaw fii su ma magga ngi nii këram laa nekkoon Alaaji Kase ma nekkoon fii laay julee juma waaye bu ma fi nekkee fukki at yi yëpp musumaa jullee si biir juma bii fii si biti rek laay julli boo su ma demee liggéey maa ngay wàcc 1 o'clock balaa maa egg si pare ba sangu fekk juma Seerekunda fees loolu tax keroog bu ngeen ñëwee nii ñu ne war nañoo annonce pour ubbite juma bi ma ne leen ku dee si marché na yaa tàggee sa bopp juma bi si marché la nekk jarul announcement si biti laa doon jullee juma am na bés boo xam ne tey maa ngi ko waxtaan ak suma doom ma ne ko am na bés boo xam ne ñu ngee julli si biti fale courant amut woon su nit ñi segee si la ñoo xam ne nit ñi sega ni ñu soog a seg waaye nag yàlla bu nga xam ne dara tewu ko am na ku nga xam ne mu doon julli si biti mu ne dinaa la jox doole ma jox la keene pour nga ñëw samp juma bii juma boo xam ne juma taarika la ku sampoon juma bii seede jóg ji nga soo demee ba nga ñëw sa dëkk nga fekk yëpp mu ngi rafet da ngay foog ne noonu la tollu woon waaye ñu nga xam ne ñoo door foofu ba taxawal dëkk boobu soo leen laajee coono buñ daj wallahi di nga xam ne am na liggéey bu rëy buñ def kon Seere Jóob moo sampa juma boobu moo ëppa doole suñ juma bii tey bu nga ko doon sampa 75 years loolu du caaxaan de kon nit ku barke la waaye yàlla boole na ma si war sekam tey ñu ñëw ñu sampa juma bii si sampa juma bi nag dafa am nit ñoo xam ne si réew mi fii dañ ma gom trop dañ ma gom ñu yaakaar ma pare pour liggéeyam man pare pour dimbale ma si lu ma nekk rek ñoom ñëw si looloo tax bu ma defee plan bi ba jeexal dañu isi biil bi ma oo undaa ñang lu tax tey ma may ko kaddu pour mu waxay si saay di nguur bi daf si taxawoon bu baax a baax a baax a baax bés bu ma toogee moom mu ne ma jumaa Seerekunda léegi-léegi ma tooñ ko ma ne ko ma ne Seerekunda yéen a gën a bari nit yéen ku nekk na def $50 rek soo leen defee $50 di ngeen sax mu ne ma déedéet gaa yi duñ ko def yow yaa koo def loolu tax tey ma ne foog ma jox ko kaddu ci suma wàll pour mu wax fii because daf si taxaw bu baax a baax daf si xar tànki tubéya kon war segam la yàlla nag su leen boolee jamono dafay def loo xam ne yéen a koy defandoor ma mobilise resources ma oo ñetti nit ñu nga xam ne dama leen yaakaar si réew ma ne leen dama engagé pour sampa juma Seerekunda ma ne leen foundation bi nag man maa koy def man dinaa si teg $10 million si laa see def lu des ñu booloo
pour ñu motali jumaa bi ku ma ooyoon mu ne ma d'accord na man dinaa def suma xaalis ma ooyee ñaareel nit mu ne ma d'accord na man dinaa si def si xaalis kenn mi sax jox na ma xaalis ma oo ñetteel bi mu ne ma ñooñu yépp nañ bàyyi man rek may def jumaa bi mu ne waaw borom doole nag xamul ndànk ma ne ko déedéet yow bugga nga tiyaabu waaye man mi bugga naa tiyaabu de xam naa ne may président de waaye xam naa dinaa dee te soo dee lu nga liggéey fii rek loolu nañ la fii mu ne ma déedéet yow xam nga wal romi si nekk sa wàll mooy sa mobilisation bu ngaa def yow emal foofu ñun lu des ñun dinañ ko def kooku moo joxe xaalis bi yëpp ñetti paiement la ko def dafa joxe 10 millions joxe waat 10 millions joxe waat di balance ñu fay xaalis bi looloo tax nag liggéey bi gaaw dafa am ku nekk si gannaaw de ah feccaam liir su neexee ndey yaa tege si mbaga ji de am na fu président weeri woon de waaye nag li yëpp sant yàlla la mënoon ngaa nekk président nga oo ay nit ñu bañ laa jàppale waaye kóllëre moo dox suma diggantee ñoom te kenn si ñoom mu ne bëggul ma wax turam man tam du ma wax seen tur waaye yàlla xam na man xam naa kon lii kontaante bu rëy dëkk bu mel ni Seerekunda dëkk bu barki mel ni Seerekunda ah ñu dëkki caaxaan de yàlla su la war sagale ba mu jox lu mel ni biir Seerekunda ngeen sampa jumaa bu mel nii te ku ko sampa suma xarit la suma àndandoo la yu bari lañ jëf balaa ñu xalaat affaire yi président te bu ma nekkee président tam dafa continuer di ma jàppale liggéey bu mu téye si nguur gi ñëpp ñu ne macha allah ma ne ko yow nag yow laa yaakaar si lii xaaral ma jox la nga liggéeyal li waaye nag foog naa ne moom rusut ñëpp kontaan na juma macha allah maa ngi gërëm nag waa Seerekunda ak waa Mosque comité ak alkaali nuñ amoon keene pour def lii su si gars yi jàpp doon lu mun a am suñ nangu du mun a am te da ngeen si jàppee tam ak keene bu mut sek ngeen taxaw si bés bu nekkee nag si jumaa bi every day ma pousse contracteur bi ma ne ko ñii fii la ñoo julee xam naa ne fu ñoo julee confortable nañ def lu nekk pour li gaaw ñu def ko priorité pour ñu mun a jeexal jumaa bi ñu mun a ñëw ubbi jumaa bi ñu start di fa julli kon alhamdulilah kontaan ne jumaa bi rafet na man mi kontaan ni si rafetaayu jumaa bi lool xam naa nag dinaa delluwaat fii fekk du des bi ma ñëw julliwaat fii because fii suñ jumaa la imam dégg benn advice rek moo ñu toppatoo soo amoon kër gu rafet tam soo ko toppatoo du baax nañ ko toppatoo ñun dañ juddoo si diine maaga si diine kon ñun diine duñ ko bàyyi gannaaw dinañ continuer tam si suñ doole ak si suñ worse ak ñu ñoo àndal continuer di jàppale diine ñun lu baax rek lañ bëgg a si réew jàmm rek lañ bëgg a si réew te jàmm nag ñëpp ñoo ko war a bëgg ko xam naa tey lu nga xam ne moo am nii because of jàmm la xam naa ñëpp ñu ngi kontaan Seerekunda yëpp kontaan nañ Gambia yëpp kontaan nañ kon jàmm moo gën kon sant nañ yàlla bu baax a baax yàlla bu ñu joxee doole bi jox ñu kéene bi jox ñu xalaat bi pour ñu mun a ñëw sampalu mel nii am na ku la ëpp wërsëg ëpp la xaalis yàlla joxut ko kéene bi joxut ko xalaat bi waaye yàlla moo ñu ko wërsëgal amuñu doole bi waaye mu am nit ñoo xam ne jàppale nañu pour ñu mun a àggali jumaa bi tey ñu ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di sant coordinateur bi ñëpp taxaw nañ si alhamdulilahi rabbil alamina jërë ngeen jëf sabu koye jaam tan ɗum ɗo heƴata ɓe toranike président Barrow tawata Allah waɗu jaam e laamu makko o wawa naɓude leydi ndin kaw anniyi ɗum Allah waɗa weeɓede waɗede jaam e nder leydi ndin haray jarama ko jokkoɗo men Fulbe TV ko ɗum ɗo min addanno on
fe yewtereji feƴƴunoɗe fewdo juma Seerekunda wonno udditede nder Gambia ɗo. On jarama ko mi musidɗo on Kadidiatou Diallo miɗo yetta noon caméraman en ɓen mi yetta team Fulbe TV en fof mi yejjitani Samba Gueladio Mballo ha France mo ɗamo tambiti o télévision on jarama.